wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu koy taaxaan yéeni kaay xëyndoo tàmbale ko Le Quotidien yéeni kaay dikkaat na ci Touba ak jee yi nga xamante ni si ndox mu bëri ma fa daanu naka indi na ko. xalif général ba naka moo ngay woote wàllu troisième décès boo xamante ne enregistré nañ ko niki démb mbir maa ngay gën a métti. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des Mourides naka jukki na ci gafam ñaar téeméeri million ngir walloo ko rek ñi nga xamante ni si ñoo looru ci mbënd mi. Bass Abdou Khadre Mbacké moom nag wax na ci ministre de l'assainissement nee nag fintoon yi ci la ñu war a sooboo ci liggéey bi wala rek dootul mën a am ndax fintoon yi nag daanaka amatul leneen lu ñuy xaarati soobu si nag jot na ndax booba ak léegi nag jafe-jafe gi lalu naka ci mbirum Touba métti na lool. Enquête yéene kaay xëy dikkaat ci leneen te moo di élection législative anticipée yu ñu war amal naka 17 novembre 2024 mbir maa ngay gën a bar nag ñu ngi koy baral loxo ba nag yéene kaay bi ne fintoon yi am na ay directives bees yu xamante ni si ministère de l'intérieur ak sécurité publique jot na koo teg yéene kaay bi ne fintoon yi am na ci ay demande de déploiement vaste campagne de communication boo xamante ni Bassirou Diomaye Faye bëgg nañ def ko ci mbir mi bëgg na jotale askan wi ak mbir mi enjeu politique majeur et les élections législatives anticipées lan seen moo si war a mën a doon rek sans su gaañe nag ndax fintoon yi amatul leen loo xamante ni si gaaña tere nañ koo dem nañ kañ nag état bi accélérer la cadence élection législative yooyu fintoon yi convocation du corps électoral nag ak répartition nag des sièges de député yéene kaa bi ne lépp mbir nag fintoon yi gaaña nga cay dox seen tànk ngir rek fexe rek bu élection yi ñu mun ko amal ci anam yu mucc ayib les éco yéene kaay ci la des nag ci état major nag yi nga xamante ne si ñoo ngay organisé fukki fan rek moo leen dese ngir ñu déposer seen liste yéene kaay bi ne fintoon yi daanaka amatul leen loo xamante ne si moo tere mbir mi dem de Bougane Gueye Dany ci biir yéene kaay bi nee na nag nañ góoloo booloo ngir fexe rek bu am cohabitation boo xamante ni daanu ko jàkkaarloo ko tàndeem Diomaye ak Sonko les éco yéene kaay dikkaat ci mbirum affaire Didier Badji ak Fulbert Sambou nag ak ñi nga xamante ni si ñoo nervi ancien régime bi Jérôme Mandiaki nag yéene kaay bi ne arrêté nañ ko niki démb ca këram moom nag daanaka gars yi passé fi yàgg nañ koo tudd ci mbirum nag fitna googu membre bu sécurité bu APR arrêté nañ ko niki démb waa brigade d'intervention polyvalente doo daal def lu ñu mel yéene kaay bi ne arrêté nañ ko waaye nag amul benn résistance boo xamante ni si topp na ci boobee arrestation turbine yéene kaay dikkaat na ci kàddu yi nga xamante ni si mooy borom gëm sa bopp moom na dal dee yëkkati Bougane Gueye Dany niki démb lu mu yëkkul nag Ousmane Sonko ak Diomaye da koo dal dee fàtte jàpp nañ ni nag Ousmane Sonko ak Diomaye moomee booy wër cuune nag bu romb leen nag bu yóbboo nga xamante ni si dootoo am mënuñu xamuñu dañoo tële ndax amul benn xam-xam bu xamante ni si mun nañ koo joyantee réew mi moom Bougane Gueye Dany bëgg nag fintoon yi gaañu booloo joxante loxo bu assemblée nationale opposition bi mun fa am majorité su ko defee nag lépp luy rëq-rëq ci réew mi nag ñu mun koo joyante lu ko may rek ñoom bés bu ñu amee majorité sa assemblée nationale réew mi dina gën a gënax réew mi dina gën a métti l'observateur yéen kaay dikkaat nag ci li ñu cooboy Barça wala Barsaq gi ndeka biir ma jeexagul ndax juróomi nit yoo xamante ni si préparé woon nañ nag bay bëgg a dem fi nga xamante ni si moo di Espagne waroon na yóbbaale tolloo ko ñaar téeméeri migrant nag Sénégal yooyee mujjee nañ leen a ci jàpp cerveau bi nag jamono ji daw na kenn gisagul leen waaye nag yéeri kaay bi ne gaañi nag ñu ngi si ay tànkam ngir jéem a leeral mbir moomee ndax Barça wala Barsaq googee nga xamante ni si tëggoon nañ ko ba noppi ba war a dem yéeni kaay bi di l'info dikkaat ci lu doy waar nag am foofee sa Bunkiling benn waaye nag nañ fekk ñu rey ko këram militaire yi doon def patrouille ñoo ko fekk foofu dal di koy rey mu di mbir moo xamante ni si yéeme na lool xëyee foofee nag ca Bunkiling bés bi de jour nag dikkaat ci législative ak délai de dépôt candidature yi nga xamante ni si daanaka ab raccourci la loi fait accompli opposition bi nag jàkkaarloo ak alliance yoo xamante ni si investir ci diiru fukki fan kese le chef de l'état boobee jamono Bassirou Diomaye Faye sàkku na ci premier ministre nag mu ubbi ay concertation waxtaan yoo xamante ni si ñoom acteurs yi nag ñi séq langue politique nag daanu ko mën a am révélation yéeni kaay dikkaat ci coalition Diomaye président Charles Ciss nag moo ngay ñaawlu ak a naqarlu agissement yi nga xamante ni si jàpp na mu ngi tukkee ci ay dambooj ne nag na mu taxawee cekkul na taxawaay boo xamante ni si dina uuf ñëpp boole ñëpp révélation yéeni kaay xëy na koo fësal wax ci qualification CAN U20 Sénégal Gambie bu 16h jotee victoire nag mooy synonyme demi-finale ba noppi nag dal dee qualifié ci Coupe d'Afrique des Nations boobee ci gone yi nga xamante ni si amaguñu ñaar fukki at allez les lions vive les lions ñoo ko déggandoo mbir mango jàngin jëf ba ëllëg